asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen andil beneen histoire nekk histoire boo xam ne am na luñ ci mën a jànge waaye laata loolu dañuy sàkku yow mi nga xam ne gan nga di door a jot ci chaîne bi mën ngaa abonné wu activer cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo buñ dugal rek di nga ko mën a am incha allah nga boole ci j'aime vidéo bi bu la neexee tamit nga partagé ko ngir mu gën a yaatu. benn couple la ngi nii nekk borom kër ak soxnaam ñoom ñaar ñi ngi dund waaye nag yàlla dénku leen wërsëg wu bari maanaam seen am demewut noonu waaye nag yàlla mi ngi leen di suturaal nga xam ne ñi ngi dund gu neex ñoom ñaari way dencante yooyu. boroom kër gi moom saa bu xëyee dana dem sabablu ji lu ko yàlla wërsëgal mu indi bu ñëwee bokk ko ak soxnaam waaye nag benn bis yàlla dogal surna bi neex ci moom lool ba tax mu jënd ak ginaar bi mu jëndee ginaar gi dikk jox ko soxnaam ne ko tey nag dama bëgg nga togg ginaar gi moom la ñuy reere tey ne ko nag sonn naa lool soxna si togg ko bi jant sowee nag soxna si yaayam daal di fiy ñëw seet si ko ñuy waxtaan bi nga xamee ne nag yaayam mi ngi war a dellu soxna si daal di jël ñaari pooji ginaar yi daal di koy jox yaayam mu reere ko bi reer jotee mu tegal borom kër gi reer bi waaye nag borom kër gi bi mu xoolee gisul ñaari pooji ginaar yi mu daal di mer lool daal di tàng jër ci kaw soxna si ne ko ana sama ñaari pooji ginaar yi soxna si ne ko sama yaay moo fi ñëwoon bi mu ñibbi xaw ma nu ma koy def moo tax ma yëkkati ñaari pooji ginaar yi jox ko waaye comme que borom kër gi moom dafa sonn te ginaar gi jaral na ko lu ne mu xuloo mook soxna si ba seen xol tàng lool mu ne ko fase naa la may naa la sa baat ndaw si moom jël ay bagaasam daal di dem kër yaayam toog bi mu demee kër yaayam nag toog fa lu mat fukki fan ak juróom ci noonu borom kër gi moom xaw naa wéet lool ci fan yooyu ndax dafa bàyyi soxnaam ba tax na daanaka lépp lu muy def moo koy defal boppam mu far nag décider ngir jëli soxnaam ba mu demee nag ñu dalal ko ci salle bi bàyyi soxna si ñëw yaayam ñëw soxna si moom itam ñëw toog waaye soxna si moom bi mu ñëwee dafa ñëw wax baayam ak yaayam ne leen ñun daal la ñoo jàppante mu daal di may fase ma daal di ñëw xëy na moom daa bokk ci soxna yi nga xam ne dañoo bari sutura lool boroom kër gi moom bi mu ñëwee am na kersay wax li nga xam ne moo leen jotale soxna si itam am na kersay wax ñoom ñaari pooji ginaar moo leen jotale ci noonu nag soxna si moo ci génnee borom kër gi nan la soxna si def ba génn ci borom kër gi mooy soxna si bi ko baayam laajee dana ko bàyyi man daal li ma la mën a wax mooy sama borom kër gi bi mu liggéeyee ba wàcc dafa indaale ginaar jox ma ne ma naa ko togg ñu def ko ab reer waaye sama yaay ñëw fa ma yëkkati ñaari pooji ginaar yi jox ko bi mu ñëwee nag di xuloog man daanaka xaw na maa dóor sax naan ma lan moo tax sa yaay ñëw fi amoo lenn loo koy jox lu dul ñaari pooji ginaar yi te joxoo ko lu ko ëpp ne ko loolu daal ci lañ jotee mu daal di may fase ma ñëw ñu gis kon soxna si pexe mii mu def ngir rek suturaal jëkkëram nekk geste bu rafet kon nag dina baax lool ci borom kër yi ak soxna yi ñi suturaalante ci seeni diggante ndax yàlla day na boole ba noppi kon nag di rafetal moo gën di ñaawal ak nu mën di demee gis ngeen pexe mi nga xam ne moom la soxna si def ba tax ay waay juróom xamuñu ñoom ñaar lan moo leen jotale kon histoire bi loolu la woon gàtt na waaye jàpp nañ ne am na njëriñ sàkku itam koo xam ne abonné goo nga abonné wu ci chaîne bi ñoo ngi leen di dig daje beneen yoon ci beneen histoire incha allah